xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Fou Malade di akub artiste rappeur waaye tamit daal di nekk akub chroniqueur buy participer ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo génnee daal di xamal Sénégal yi que ne ci lundi bi ñu génn ci wetu place su BCEAO dafa taseeloon ak benn nit te nit kookee dafa daal di féetewoo ci parti bii di Pastef te kookee da koo daal di menacer de mort jëmale ko ci prise de position yu muy amal jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ba li ni mel daal di sabab mu daal di koy porter plainte kii di Momo daal di nay àddu jëmale ko si li ni mel kii di Momo ne lu leer ba am moom mooy que ne lu ñu war a daal di jàngat jëmale ko ci kaawu kookee di Fou Malade moom mooy que ne ci réewu Sénégal kenn waru fee jëlee article 80 bi nga xam ne dañ koo jagleel képp ku daal di tooñ président de la république wala premier ministre am ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne article 80 bis buñ ko jëlee ci réewu Sénégal dinañ gis ay patriotes yi nga xam ne dinañ tàmbale di fajal seen bopp jëmale ko si ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président de la république bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre bii di Ousmane Sonko donc ne article 80 ci réewu Sénégal lañ ko war a daal di bàyyi waaye tamit ne ñaareelu jàngat biñ ci war a daal di amal moom mooy que ne régime bu bees bi régime la bi nga xam ne kenn gënu koo daal di légitime ne population bi ñu ëpp si ñoom lañ daal di àndal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi boo nekkoon akub chroniqueur bu ko doon ŋàññ boo génnee population sénégalaise bi ci wàllu boppam dañ lay encourager di la tàccu ci mbedd mi waaye tamit di la paasal ndax dañuy rafetlu bu baax sa taxawaay booy am jëmale ko ci régime président Macky Sall buñ considéré woon que ne régime dictateur la woon waaye ne ci régime bu bees bi ñu daal di nekk boo toogee ci plateau yi di leen ŋàññ boo wàccee ci terrain bi da ngay fekk ay sénégalais yu la daal di mere ba commencé di la menacer te ne li ni mel lañ daal di gis ci kaaw Fou Malade bi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bi di Pastef ci xol sénégalais yi la daal di nekk parti la bu légitime ci bi nga xam ne képp kuy àddu ci ñoom war ngaa xoolaat bu baax li ngay àddu ndax ne boo àddoo loo warta àddu boo moytuwut dinañ la daal di dóor ci mbedd mi wala ñu daal di lay menacer comme niñ ko amalee ci jëmm kookee di Fou Malade. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.